kii li mu wax nii su ko waxoon jële ko waxu xasida Sëñ Tuubaa wax ko ci lii jël ko soppee ko nii mu soppee wax yàlla sunu borom du yendu te jéggalu wut du yendu te amut nit ñu jëflanteeg moom li mu wax ni bu jëloon lenn ci la Ibrahima Niass bind ak lu mu tuut bis bu ko jëloon wax ca lenn soppee ko nii mu soppee a wax yàlla sunu borom du ko defati su soppee woon sax nag waxuma sax nag waxi moom sëriñam rek su jëloon waxam nii jëlaay waxam mu soppee ko ni mu soppee wax yàlla sunu borom plateau boobu gam naa ne du ko eggale waaye nag lislaam moom mooy kumba amoon ay Sénégal moo tax mu mën a jël naram yi nar yu tooy xepp yi di ko nar ci lislaam di ko nar ci li nga xam ne moom mooy diina yàlla ji di ko nar ci téereb yàlla bi te du mujj fenn day darajaam day gën a yokk dañ koy gën a def borom xam dañ koy gën a def li nga xam ne moom mooy kilifa te kenn wallahu musta'an solution am koo koy Cheikh Seydi El Hadji Malick waaye yàlla nag dafa dalal xelam waaw ci dama koy gàttal rek waaye daf ko ni wanzur ila al idami kayfa nunshiduha summa naksuha lahman daf ko ni yaxu yamar kiij yi nga tabaxe woon waaw mi ngi fi ba tey waaye dañ koy solal yàpp bu bees loolay daara ji jógu fi mais dañ koy contextualiser très bien waaw loolu nag xam nga noo koy déggee jumaa ji wali naj'alaka ayatan linnaasi danaa la defal benn tegtal boo xam ne mi ngi ñëw 100 ans après jumaa jaa ngi doog a jot la ilaha illallah yàllaay wax de wali naj'alaka ayatan linnaasi daf ko def kaaf delloo ko te fekk waxoon na xawaayid yi ki koy def dellul ci baqara téeméer ñaar fukk ak juróom-ñaar sura baqara wa iz yarfa'u ibrahimu alqawaida min al bayt qawaid oustaz lu muy firi du fondation waaw dëgg la mais maam ibrahima tabaxul kaaba gi dëgg la yarfa la waxul yëpp ni yarfa boo demee ci architecte yi bu ñu lay définiral séquence su tabax dañuy commencer ci fouille indi fondation doog ne yarfa élévation maam ibrahim yàlla daf ko ni xawaayid yaa nga fa xam nga ko ko fa defoon sa maam xawaayidu jumaa Cheikh Seydi El Hadji Malick ko ko fa defoon ok ku njëkk a yëkkati mur yi Cheikh El Hadji Abdoul Aziz At-Tijani waaw léegi nag déglul yàlla daf ne wala qad sabaqat kalimatuna li ibadina al mursalin boo xoon lil mursalin wali mursal yi dañ ciy génn mais ibadina bi moo tax Cheikh Seydi El Hadji Malick dugg waaw lan la ca teg innahum lahumul mansuurun nga ni kon kiy àggale jumaa ji de Mansour la ndax alxaaji Mansour la mu ne déedéet ndax téeméeri at yi matagul ndax Cheikh Mouhamadul Mansour la mu ne déedéet téeméeri at yi matagul waaw bal labista mi ata amin ci kan la Seyd Abou Bakr al Mansour innahum lahumul mansuurun wa inna jundana lahumul ghalibun ku yabu ànd ci parce que day sotti dëgg la wallahi alxuraan ko wax te téeméeri at la yàlla wax ci misaal waaw loolu nag laa bëggoon est-ce que ñu def shahadatul ghaib macha allah mu nekk loo xamante ni moom ci boppam daf ci wane mandarga bu yéeme moom Seyd Abou Bakr al Mansour ndax dafa def lii yonent yàlla Moussa defoon moom sëñ Babacar Sy waaw yonent yàlla Moussa boo demee ci suratu Maryam wazkur fil kitaabi Moussa innahu kaana muxlasan wa kaana rasulan nabiyya wa naadaynaahu min jaanibi tuuri al aymani wa qarrabnaahu najiya wa wahabnaa lahu min rahmatina axaahu haaruna nabiyya ndax daf ko ñaanoon daf ne yàlla wa axi haarun wa afsaxu minni lisaanan fa arsilhu maay yusaddiquni xalifa bi dañu ko samp mu ne man dong duma ko dox de waaw mu ne njaboot gi ak kilifa yi sama mbokk yi ma bokkal kër gi mag ñoo ma koy ànd dox premier gàmm bi mu def mu jël loxo xaaj Abdoul Aziz xaaj alxaaji Malick Abdoul Aziz Dabakh Malick ci ndeyjoor yëkkati loxo Seydi Abou Bakr Cheikh alxaaji Malick bu Seydi Abou Bakr di Pape Malick ci càmmoñ yëkkati ñetti yàlla ni sanashuddu adudaka bi axiika allahu akbar waaw wa naj'al lakuma sultanan fala yasiluna ilaykum antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun
maanaam Seyd Aboubacar Al Mansour ak Alxaaji Malick Abdoul Aziz Dabbaax Malick bi fi nekk tey ñoo ñëw moom kuma bi kon xaalibuun rek lay doon insha allahu ci téeméeri at yi kooku alquran kenn inventé wu dañu def shahadatul xayba waaw loolu daal laa bëggoon ñu seetlu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi dellu di nuyu mbokki alquran ak sunna rek di leen ziar di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu def ñu tawfiq te defal leen vidéo yi nga xam ne moom mbokk ñu bokk indaale vidéo bu doy waar bu yéeme waaye vidéo boo xam ne bu éloquente la ci leeral nit ñi ndax yi nga xam ne yàgg nañ leen koo ndax mooy yoon yi nekk Sénégal ñu koy tudde ay turuq wala ñenn ñi di ko tuddee ay këri diine du lenn lu dul ay ndax yu ñu nas ci àll ba gaar ko nit ñi karkaral leen ba wëlbati leen ba wàññi leen ci yoon bi ñu bëggoon a jaar dem ci gërmaan yàlla sunu borom lii nii bokk nañ gën a leer waaye bala ñoo ñëw ci waa ji li mu wax li mu nekk ci ay musiba ak nekk ci ay réer ak li ci nekk ci sosal yàlla ak li ci nekk ci wëlbati wax yàlla sunu borom li ci nekk ci ñemek yàlla ak farfarloo li ci nekk ci jéem a yëkkati saw sëriñ réel say ñoñ dañuy taxaw rek ci encore une fois ci lan moo waral mbir yu mel nii ndax waa ji li muy wax ni moom ci boppam xam ne ay nar lañu doy xeb xam na ne tamit ñu bari ñu koy seetaan mooy ci penc la koy waxee xam na ne ñu bari ñu koy seetaan dinañ xam ne moom luy wax ni ay nar yu doy xeb la bal sax réeréwut ne ñi ko wër ci plateau boobu amuñu sikki sàkk ci ne moom nar yu doy xeb lay nar kon lan moo tax mu mën a ñëw nit ñu ne koor nga jullit nga bal sax mën ngaa doon ak kilifa wala ñu xam ni ngi dañ koy nawloo wala bokk fa mu doon am na fa dara na suñ ko toogee fii ci plateau mooy kon fa mu nekk moom am na nu mu fa tekki naka nga mën a ñëwee mën a ñëw taxaw ci kanamu pénc di nar boo xam ne xam nga ne nit ñi xam nañ da ngay nar nga ñëw di wëlbati wax yàlla sunu borom ca la xam mu war a gën a nekk tedd wala moo gën a féete kaw ca ci nit ñi ci dëgg ba nga nekk ci jullit ya ndax jullit yi li féete kaw amul lu féete kaw ci ñoom waxu yàlla sunu borom nga daal di ñëw sa nar moom aju ci loolu waaye da nga koy def mel ni dara xew la moo waral li ko waral mooy ñaari mbir la mooy Sénégal ñu ëpp ci jullit ñi xamuñu seen diine ñu ëpp ci jullit ñi xamuñu seen diine moo tax ku ñëw di yàq ci diine ñu ëpp ci ñoom duñu xam ne yaa ngi yàq lu dul nag koo xam ne am na ma xel ndax kii li ñuy wax ni ko am xel tuuti rek soo xamul diine sax war nga xam ne kii day nar yi tey xeeb ndax di nga xam ne fekkoon ni muy waxee noonu la demee mbir mi noonu la demee waxuma julliti Sénégal ñëpp dañuy topp moom ka muy wax ne mbir mi ci moom moo ko tax a jóg waaye nag àdduna bi yëpp sax dañuy war a ñëw daal topp waayam ja kon am xel la di xalaat di nga xam ne kii day nar waaye dafa mel ni sénégalais moom xelam su fekkee ci wàllu diine la da koy tege ne moom diine daa nangu dañ ko formaté dañ ko ci ndax da koo nangu kon li waral lii mooy xam ne ñii lañ jàkkaarloog ñoom ñu ci ëpp jàngale ñu leen diine te loolu nag màkkar la goo xam ne ñoom ñoo ko màkkar ca àll ba mooy ñi ñëw ci ñoom xam nañ ne liy dundal seen yoon yi mooy jëxal mooy gu réer moo tax lépp loo xam ne jàng gu bëgg a nekk jàng gu set la gis nga def nañ ay pexe ba dañ koy gàddayloo ñu bari ca ñoom gis nga makar téere yu weex yi doon wax dem ci àll ba jàngi mooy suñ lay jàngal dañ lay jàngal loo xam ne yow mooy lenn loo xam ne mën naa tax nga des ci mbir ma jàng dëgg boobu duñ bëgg nga def ko ñi nga xam ne mënuñoo ñàkk a jàng ca ñoom te dañ lay sonal yàggal la ca lool mooy ay tappale ay lasaraar ak yooyu la lay bàyyi ngir nga des ci mbir mi kon dañoo def men makr bu yàgg boo xam ne dañooy fexe ba bàyyi population sénégalaise ci ak réer ci ay caaxaan bàyyi leen ci ak ñàkk xam nekk ñu continuer nekk ay al toppe rek
su gàmmu jotee ñu daal leen dajale jël seeni alal nettal leen jaloorey Malick jaloorey Fuuti yu jaloorey Ablaye Niass ñëlee su màggal jotee ñu dajale leen nettal leen jaloorey Sëñ Tuubaa su ñooy telewe ñu ne ñu fettaxu daal di xëyaat dem ñu baleen ci loolu nga jàngal pas-pas bu wér dina jàngal li nga xam ne sax mooy siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu wér jàngal leen ko di ci insister la sa ña nga xam ne ñoo tàmbaloon mbiri sax la ñu bind sax nag bind ko nga xam ne mënoon naa nekk jàng tuuti dañ koo defi woy rek ñu di ko woy di fette ko waaye doo ci gis ñu toog jàngal leen ko insister ci ba ñu ëpp ci ñoom daal di koy dégg déedéet moo tax ñu mën a ñëw taxaw di wax lu leen neex ndax dem nañ ba Sénégalais ñu bari soo waxee baatu arab rek jàpp nañ ne nga wax noonu la soo xeeb aaya rek jàpp nañ ne la nga tegtaloon noonu la moo tax mën a ñëw wax lii beneen mbir bi nag bi ko waral moo tax bi def lii mooy daa fekk ne nekku Sénégalais yëpp a ñàkk a xam am na Sénégalais yu jàng yu xam wala yu mën a xam moom li ñuy wax ne ay caaxaan ay réer moom kon lu tax waa ji moom mën a ñëw taxaw jàkkaar la ñoom di wax lii ndaxte dañoo jël li nga xam ne mooy diine ji daal di koy paacoo ku nekk di gàdde say intérêt waa ji li muy wax nii lépp ñu bari ci murid yi xam nañ ay nar lañ te gëmuñu ko ku ci jàngut sax xam na ni su gëmoon lii kon day dem fële ci du nekk murid day dem tijaan dem topp si ñeseen tamit gëmuñu ko waaye kenn du ko weddi li tax kenn du ko weddi mooy dañoo pàccoo diine ji ku nekk da ngay nekk ci sa mbir daal di koy garder di nar say taal bi di def fettexu man du ma ci dugg yooyu su may nar samay nar di ko jëm samay taal bu ci dugg léegi kan mooy defaan alquran yow soo ne alquran dañ koy jël ñoom paacoo ko mooy l'islam gi dañ koy jël paacoo ko ku nekk am sa kër ñu tuddee ko këri diine waaye man su may wax samay taalibe di nar lu ma neex donte alquran lay nar ci alquran lay sama nar yi ci alquran lay aju donte damay sol yàlla sunu borom murit ba du wax dara ndax moom it bi su waxee moom it nar ya muy nar la ay taalibeem ñi ne daal di ñëw daal di koy weddi kon ku nekk na nar say nar daal di toog say ñu ànd daal di toog sa kër di nar kenn du weddi nar yooyu moo tax day ñëw wax ci Sénégal lii koy taw ci penc di wax mbir yu mel nii kenn du ko weddi ndax ni mu définir rek noonu la tamit Moustapha Sall yàgg na koo def yasalunaka ne an Fall mu ne mooy Ibra Fall allahu musta'an nga xam ne Yonent bi sallallahu wax naan bada al islaamu gariba wa sa yaudu gariban kama bada fa tuuba lil ghuraba jàpp naa ne ñu koy gën a mën a dégg mooy ñuy dund Sénégal mooy lislaam dafa tàmbalee tumuranke lool tàmbalee nekk ci ay nit ñu koy xeex ay yéefar di dóor di xas di rey ña nga xam ne ñoo doon wax laa ilaha illa allah muhammad rasulullah di jàng alquran di ko jëfe kenn mun taxawul woon mën a défendre l'islam ñu dem ba mu jébbi jamono ba mbir yi changé ba l'islam daal di am li nga xam ne mooy doole ku waxati lu wuteeg la ilaha illallah sax ñu jël jaaj ci islam teg sa kaw ñuy tasaare ña nga xam ne ñoo gëmul islam di làqatu bal di dugg ci lislaam feeñal gi islam nëbbu kéefër ngir lislaam am doole gu am doole àdduna di dox ba mbir yi wëlbatiwaat comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon léegi nag ay nit dañuy askanale seen bopp ci lislaam di mabbal fondement lislaam yi ci turu lislaam loolu wóor ba gën a ko rëy ña nga xam ne ñoo waroon défendre l'islam ña nga xam ne ñoom la ñuy wax ne ñoom ñooy garant wu l'islam bi ñoom ci boppam ñooy ñëw mabbal l'islam ñooy ñëw xeex l'islam ñooy ñëw soppi l'islam ñooy ñëw wëlbati l'islam ñëw fekk ña nga xam ne ñoom ñoo nekk ci l'islam nekk ci la ilaha illallah muhammad rasulullah ñaar yi ñoo ñu jële leen tegee na le jël l'islam gi xaaj ko ay pàcc yoo xam ne ku nekk la ngay tuddee l'islam mooy la nga xam ne ci la baay ak sa maam ci la nekkoon loolu moo lay tax a mer loolu mooy lay tax a xeex loolu ngay défendre l'islam moom ñu bokk noonu moom neex rek lu neex la waaye daal di wax Sénégal fii lañ toll te li bokk na ci conséquences yi nga xam ne bidaa am na ko ci diine mooy l'islam lépp rek loo xam daf ñu koo tere soo ko toppee settantal ko di nga gis ne li ci nekk ay mafasid doo xam ne mu toll li ci nekk ci ay monte doo xam ne mu toll lii bokk na ci mafasidu bidaa
ma yàlla bi na wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu ma saa bu ñu nangoo nit ci def ay pàcc defi kër la muy indi mooy buumu yàlla gi moom dañ koy ba noonu ca digg bi kenn du ko jàpp ñu jël yeneen buum jàpp ca buumu yàlla gi ñoo di ko daggati kenn du wax dara. nit ñi li tax ñuy mer c'est la ñuy def alwala wal bara yàlla fekkoon nit ñi ñu nekk ay nit ñoo xam ne leen di merloo la leen di xeexloo la leen di jotalee lay tax ñuy wute moo nekkoon kii mooy sama maam man fii laa baaw ko lii mooy sama askan man kii mooy sama baay fii laa baaw ko lii mooy sama askan ku laal sama askan laal nga ma naam sama askan lu ñu def man damay ànd ak ñoom sama askan ku ñu xeex suñ jógee ma jóg lislaam daal di ñëw fekk leen ci loolu bu daal leen di jël loolu yëpp daal di jël fële daal di sànni daal di leen di boole ci benn mbir mooy ci laa ilaaha illa muhammad rasulullah loolu rek moo mën a boole nit ñi moo mën a boole nit ku weex mën a boole nit ku ñuul loolu rek mooy keppaar gi nga xam ne ñëpp xaj nañ ci keppaaru maam keppaaru baay ña ca xaj rek mooy ña nga xam ne ñooy doomi baay wala doomi maam wala sëti maam keneen ku ca bokkut xajoo ca waaye keppaar yi lislaam moom képp koo xam ne baatu abd jaamu yàlla da jaam gi dafay aju ci yow rek te loolu dafa ñëpp ciy dugg da ngay xaj ci keppaar googu lañ gis la li leen sal fal moom la bàyyi ko fi ay nit daal di ñëw jël keppaar googu xaaj ko delloowaat ko ca jaahiliya jël def ko keppaar yi maam keppaar yi waasi keppaar yi mbàkke keppaar yi ñas keppaaru taal am sax beneen keppaar goo xam ne mu nekkul islam daal di feru fëre muy keppaaru laay moom beneen keppaar moom keppaar bu tàng jër ñu xaaj mais ñee dañ koo boole ci keppaar yi ba ku nekk fa nga xaj rek daal di jëloon lu yaatu ñu xaj ñu daal di koy xatal ku nekk ci loolu ngay woote ku nekk yow loolu ngay défendre looloy waral nag kon ku mu neex rek yow moom li nga xam ne moom la ñëpp bokk loolu neex wax ca kenn du la waaye li nga xam ne nag ñenn ñi rek ñoo ko bokk keppaaru ñenn kese la loolu moom bu ko la kii li mu wax nii su ko waxoon jële ko waxu xasida Sëñ Tuubaa wax ko ci lii jël ko soppee ko nii mu soppee wax yàlla sunu borom du yendu te jéggalu wut du yendu te amut nit ñu jëflanteeg moom li mu wax ni bu jëloon lenn ci la Ibrahima Niass bind ak lu mu tuut bis bu ko jëloon wax ca lenn soppee ko nii mu soppee a wax yàlla sunu borom du ko defati su soppee woon sax nag waxuma sax nag waxi moom sëriñam rek jëloon waxam nii jëlaay waxam mu soppee ko ni mu soppee wax yàlla sunu borom plateau boobu gam naa ne du ko eggale waaye nag lislaam moom mooy kumba amoon ay Sénégal moo tax mu mën a jël naram yi nar yu tooy xepp yi di ko nar ci lislaam di ko nar ci li nga xam ne moom mooy diina yàlla ji di ko nar ci téereb yàlla bi te du mujj fenn day darajaat day gën a yokk dañ koy gën a def borom xam dañ koy gën a def li nga xam ne moom mooy kilifa te kenn wallahu almustaan waa ji li mu def ci vidéo bi donte du yees ci yoon bi nga xam ne ci la nekk muy tariqa tijaniya ndax tariqa tijaniya basé wut ci lu dut soppi wax yàlla suñu borom tàmbalee nag ca ka nga xam ne moo ko sos Ahmed Tidiane képp ko ma weddi naa ma rek wax ma ci ban ay yani aaya lan lañu soppi ci wax yàlla suñu borom daal di koy firee déggee ko déggin woo xam ne umma bi dañoo dëppoo ci ne dégginul alquran bi loolu tax ko jóg waxu ko ku wedd damay wax ne ma nan la Ahmed Tidiane defee ni waa ji li mu def nii ak fu mu ko defee laaj ma nekkul lu yees ci tarixa bi nga xam ci la nekk muy tarixa Tijaan yi nekkul tamit lu yees sax ci kër ga mu nekk nekkul lu yees ci kër gi nga xam ne ci la nekk jël turu yàlla sunu bopp jël wax yàlla sunu borom jël wax yàlla sunu borom daal di koy firee fekkee ko noo xam ne nit bu sikki sàkk ne lii wax ji tax koo jóg ku ma laaj ku ma neexit na ma laaj ku ma weddi na ma laaj kan ci nu kilifa yi nga xam mu daal di dem musa def lu nduroog li waa ji def ñu andil ko ko waaye du lu yees tamit ci ñoom ci li nga xam ne mooy as-suufiyya d'une manière générale yoon bi mu jaar mooy tafsir quran bi ishaara
indi ci mbir yoo xam ne baid jiddan kenn du ko tuddee tafsir safar loolu ñu koy tuddee mooy foowe diine yàlla ji talaaw bi diin di foowe aaya yàlla yi tafsir yi nga xam ne li nekkul lu xuraafa soo demee ci seeni sëriñ dañuy màggal dina yëkkati di nga ca fekk loolu jeex ci lu mel ni lu ko yées fuuf wala lu mel ni moom ku ci mel ni yoonu mooy ibnu arabi xam ne seeni sëriñ lañ ay nit génne leen ci lislaam ay borom yi xam-xam dañ gën islaam ngir foo gi ñuy fooy ay yàlla yi di ko déggee di ko firee anam ngoo xam ne jullit du am sikki sàkka ne yàlla sunu borom lii waxu lii taxu ko jóg waaye lii nag yàlla sunu borom daf ñu ko xibaare ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lii dina musaami ndax ñoom lii ñuy def nii am na ñu leen jiitu ñu ko defoon ba jëlee ca merob yàlla sunu borom kii di Abu Saïd radiyallahu anhu dafay solo ab xadiis jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xadiis nekk Sahih Buxaari ak Muslim yonent bi sallam nee na la tattabi'unna sanana man qablakum shibran bi shibr wa diraan bi ziraa xatta law salakuu xujra dabbin la salaktumuuh qulnaa yaa rasuulallah alyahuudu wannasaara qaala annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam faman nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na di ngeen topp yoon ña nga xam ne ñoo leen jiitu woon yéen leen sës ba jéego bu ñu def tolloog sax li nga xam ne mooy nattu loxo ay paume de main bi chibre wala ci loxo bi ba ci li nga xam ne mooy fi articulation bi di séparer li nga xam ne mooy bras bi ak mooy avant bras bi moom lu toll ni avant bras ak lu toll di paume de main noonu la leen di sësee fu ñu teg tànk ñu teg fa tànk mooy ci dira bi mooy ci loxo bi ba ci nga xam ne mooy conc lañ koy def mooy conc waaye chibre mooy ci loxo bi ba ci li nga xam ne fi lañuy takk jar Yonent bi sallam ne li muy wax foofu mooy nan la ñuy toppee nga xam ne ñañu jiitu ba suñ duggoon sax ci paxum till ñu dugg fa soo xamee ne ko ndax ñooñu al yahud an nasara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na leen ñu leen di moy ñu muy doon ñu moy ñooñu kon yéen xamal nañ ne am na yoon ñoo xam ne dañu fee jaaroon yàlla sunu borom sax digal ñu moytu seen yoon ba sax di ñu ko ñaanloo fu ñu toll suñuy julli ihdina siraatal mustaqim siraatal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalliin ñu ñaan yàlla sunu borom mu teg ci yoon wu jub siraatal mustaqim lu mu wuteeg dafa wuteeg ñaari yoon ñoo xam ne yàlla dina mere ak ñoo xam ne dañoo riir ñu yàlla sunu borom mere mooy dañoo topp seeni bànneexu bakkan dañoo xam ne yàlla wàcce ci ñoom ñu topp seeni bànneexu bakkan daal di koy nag soppi comme ni ko waa ji soppi ndax bànneexu bakkanam mu soppi wax yàlla sunu borom li muy wax nii du ko firee aay du dox ba gis ko ci téere du def gis ba bis sa borom xam-xam bu ko wax lu dut moom ak ñamel ni moom ñu jël waxi yàlla yi daal di koy soppi yéen wan nañ di ngeen topp ñii seen yoon te yàlla xamal nañ yoon ñooñu mooy bopp seen bànneexu bakkan ba jël waxi yàlla daal di koy soppi moo tax yàlla nañu wax ci alquran ci suratu nisa dañu xibaare ñooñu nga xam ne waxoon nañ leen topp seen yoon mu ne min alladina haadu yuxarrifuuna alkalima an mawaadici wa yaquluuna samicna wa asayna wasmac gayra musmacin wa raacina layyan bi alsinatihim wa tacnan fi ddin ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا yàlla daf ñoo xamal ne ci yahuud am na ñoom lañuy def mooy lan dañuy jël waxi yàlla yi di ko taxriif di ko weccoo di ko indee ci anam goo xam ne ñëwet noonu moo tax yahuud
soppi nga ñu soppi téere yàlla gi lu ci ëpp du nekk jël la nga xam ne moom la yàlla wax daal di koy wecc ak beneen wax déedéet dañuy bale yàlla wax daal di koy firee tekkee ko nu wuteeg la ko yàlla tax mu wàcc ko yuharrifuuna al kalima an mawaadi'i dañuy jël wax yàlla ji di ko soppi dañuy jël wax yàlla ji di ko firee ci loo xam ne nit du sikki sàkk ne wax yàlla ji firiwut noonu lu tax ñu koy def mooy ndax nit ñi di ko lekkee comme ñii ni ñuy ndaxee nit ñi di ko lekkee li wax li tax li wax yëpp bëgg nañoo tabax ab mbir ab jàkk joo xam ne ku ko seetaan xam ne duggut ci lu puukare gu am ak wujje gu am seen digganteeg yeneen tere ku nekk bëgg am saw jàkk ku nekk bëgg am sa kër maam sa kër baay am jàkk ju rëy waaye nekkul jàkk joo xam ne seen jàkk yi bañ amee ba tey doo mës a taxaw ñu ne la jàkk jii nii moom moo indil Sénégalais yi lii ci njëriñ moo xam ci àdduna la ci diine bal jàkk yooyu noonu mooy ñoom Sénégalais yi Sénégalais ñoo koy jëriñ ñoo koy tabax ñoo koy entretenir ñoo fay dem di fa sànni seeni alal seeni tourisme ñoom lay yokk ñoom tourisme local ñu jël xaalis pàccoo ñoom seen biir su fekkoon ne bëgg nekk jàkk yoo xam ne jullee ko taxaw jub kese donc puukare woo doon li nga xam ne mooy jàngal nit ñi diine jëloon alal jooju noonu daal di koy def jàkka yu bëree bare ci gox goog wala ci yeneen gox milliards yooyu mën naa def jàkka yu bëree bare teg fa ay nit ñuy jàngale suba ngoon mu nekk ay université comme ni rôle yi jàkka yi doon joué ndax loolu mooy jàkka yi kon nga gis ne yuharrifuuna al-kalima mawaadi'ahu dafa am ñoom jubluwaay ba ca ña nga yéen di wax nañ leen topp lam ci amoon fa waylun lilladina yaktubuuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluuna hada min indillah fa waylun lahum mimma katabat aydihim wa waylun lahum mimma yaksibun yàlla wax nañ ba tey ci ahlu kitab am na ñoo xam nañuy def ñoom dañuy jël li nga xam ne mooy dañuy bindu téere bi seen loxo daan ne lii ni ci yàlla lu jóge bindu téere soo ne yàlla lu jóge ak jël téere bi yàlla bi daal di koy jàng daal di wax ci luuteeg loolu ne ci yàlla lu jóge boobu moo pire sax nag am li tax ñu koy def rek mooy am luñ ci am moo di yàlla ne mbugal ñeel na leen toskare ñeel na la ñuy bind ak lañ cay am kon yoon wi mooy yoon ñu jiitu mooy yoon ñu topp seen i bànneexu bakkan yoonu ña nga xam ne dañoo bale yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sami'na wa asayna dégg nañ nga de xam nga li nga de waaye mooy nañ li tax ñu mooy ko mooy dañoo bëgg ñun dañoo jàppoon ne yow soo ñëwee da ngay bokk ci ñun bokk suñu kër baay suñu kër maam dégg nañ ba nañ ñëwee dañoo bëgg mbir yëpp rëyee ci kër si kon dégg nañ yàlla bu baax xam nañ yàlla bu baax ak la yàlla taqrir ci aay yi waaye ñu ne ko sami'na wa asayna jël leen neex ñoom jël leen neex daal koy dégg daal koy firi wax yàlla suñu borom wallahu musta'an kon ñu ñëw ci li nga xam ne moom la waa ji def ci sosal yàlla suñu borom ngir daal di yalwaan gi yalwaan nit ñi di ndax si seen xaalis gi daal di koy tabaxee ab juma ngir ñu ne waa si am nañ ab juma ñoom juma gu rëy te dañ doon wax nag ay jamono bi nga xamee ne àll jàpp woon ñun mën nañoo dajale lii dañ doon wax ñee ñun tabaxuñu ay jàkk ay nit la ñuy tabax dañ doon wax ñee doon tabax dañuy yari tabax rek mel noonu la leen doon wax te bañ ne mbir bi gis na nag li mbir mu folklore la moom foofu nit ñi soo dafa folklore bu ko réew soo moytul say taalibe bi moom doo leen karkarat ñu ne nañ dugg ci danse bi tamit ñu daal di danse au même rythme commencé dajale jël ay milliards di ko def ci jàkka ci dëkk boo xam ne nit ñi suñu lekkee duñu naan jàkka yi Sénégal bari na de waaw amul benn nécessité def bonkalub jàkk bu sare milliards amul benn njëriñ ci réew moo xam Masaalikul Jinaan la moo xam jàkka yi Tuubaa la moom bale sax mun naa dugg ci lu yàlla sunaan tere su fekkee ne te loolu mbir bi sax nit ñi dañ koy tekki tukki di fa dem comme ni ñu xadiisu Abu Hurayra yonent bi sallam tere ko tere bu leer ay boo xam ne dëkk woon nit ñi suñu lekkee duñu suñu ils ne mangent pas leur faim seen lekk doyut seen i nelaw doyut dëkk boobu ñu nekk rek soo demee wax ma dëkk yooyu soo Dakar soo demee hôpital bëgg a génn réew mi daw te dootoo jël gaal yi te dootoo dellusi doon da ngay dee
soo feebaree doo faju bu wér ñu jël ay milliards dajale alalu ñi nga xam ne kenn seen alal kenn xam fu mu jógee du ci mën naa doon blanchiment d'argent dajale xale alalu góor lii dajale def koy milliards def ko ci jàkk ñun dëkk boobu ban dëkk fa la jëm ñooñu ban projet la ñu amal seen i li nga xam ne mooy seen i taalibe dafa ñu koy def nag mooy seen i dëkk maam nekkul sax dañoo dajale alal ji yëpp daane léegi nag fu nekk comme Tijaan nekk wala ob si nekk dañoo tabal jàkka déedéet dañuy jël alal jëpp def ko ci benn jàkk pour ñu wane jàkka ji moom mooy jàkka waa si comme ni nga xam ne jàkka Mbàkke am na ñu ne jàkka yàlla la moo koy def jàkka yàlla ku ci def sa alal yàlla fay la xanaa jàkka ji nekk sa koñ moom soo demoon sa alal yàlla du la fay nga jàkka ji nekk sa koñ ngay romb ndax def nga ci sa dërëm ñu ne jàkka ji ne jàkka si da nga def ci dërëm nga ne yàlla moo lay fay te nga ne même motivation bi ixlaas rek moo tax nga koy def wallaahu musta'aan ñu ñëw nag ci lii yëpp li ko waral lii yëpp moo indi lii yëpp mooy business bi nekk ci lii yëpp ak puukarewu ak ku nekk am sa kër moo indi lii moo indi waa ji taxaw ci ñun suñu kanam di soppi wax yàlla suñu borom soppin bu doy war bi mu njëkk a tudd mi nekk ci suratul baqara aaya 259 yàlla suñu borom dañu nettali ab histoire boo xam ne yenn ci borom ñu ngi koy taxdiid ne ci banu Israil la nit ki yàlla di nettali ni kon histoire boobu dafa am ba pare la wax yàlla di nettali waa ji mi ngi koy jël di ko nettali ci loo xam ne ñëwagul man dafay xibaare histoire bii yàlla di wax nii dafay xibaare tabax ñoom jàkka ñu war a tabax lépp ndaxee nit ñi rek ci turu yàlla seen borom foog ñu def aaya pour ndax nit ñi pour ñu ñoo jox seen alal def ko concurrence bi nga xam naan ghalib mooy gagné xam nga kon gis nga dans la conception mooy am na ab defar jàkk ak xeex moom ak gagné moom lu mu jàmmee moom jundullah fan lay humul ghalibun inna jundallah humul ghalibun foofu noonu naka la ñu kii naka la koy jëlee ci tabaxu jàkk nga wax al ghalaba ak ñàkk a ghalaba moom de kon esprit bi rek mooy esprit concurrence esprit ñiy def nañ ma def tayib kon foog nga wut loo xam ne di nga ko ndaxee nit ñi ba loolu yow nga am ndam gi lan mooy lan tabaxi jàkk Sénégal doy jàkk kon ndam le mooy ñu am sunu mbir bu bari bu rëy boo xam ne dañ koy puukare woo mooy jàkka ji nga xam ne kese moo am autonomie ndox moom kese jàkka ji nga xam ne moom kese autonomie électricité puukare woo ko sama yoon su ñu dee puukare woo seen jàkk nga puukare woo sa jàkk su fekkee dañ koy def yem ci seen i wax yi maam seen wax yi bàyyi suñu diine ji kenn duñ ci dugg ñu su boobaa li ñuy waxee maanu ca ba leen ñu xeex seen biir mais dañuy wax yàlla di ko fooy histoire bi yàlla sunu borom mi ngi nettali aw benn waay joo xam ne am na sax ñu wax ne mooy Uzayr bi nga xam ne yahuud yi wax nañ ci ginnaaw gi ne mooy doomu yàlla sunu borom yàlla la ko la mi ngi nettali benn waay boo xam ne dafa romb ci ab dafa am lu mu romb lu dee mooy ab dëkk boo xam ne dëkk ba daal dara dund fa mu daal di xool dëkk ba mbir mi yéemi ko lool mu laajub laaj buy mel ni loo xam ne dafay remettre en cause bopp ngëmam ci kattan yàlla sunu borom yàlla daal di koy wan misaal ca saase fii ni mën nga ci déggee benn mbir ba ñëw ci aaya bi diggantaan ni mu ñëwee ni mu koy firi mooy yàlla sunu borom yenn saa yi dina feeñal ay kéemtaan ay kéemtaan ci nit waa kawteef ci nit na feeñal ay miracle ci nit waaye feeñal miracle ci nit gis sa tekkut ne moom daa am ñum yàlla bu ëpp ñoo ko feeñal ci ñoom comme ni ko ñoom ñuy jàppee lu bare bare yàlla na ko feeñal ci nit ngir daal di koy dëgëral ci ngëmam comme ni nga xam ne nii la amee ci waa ji yàlla fa ñu ne tale mu ne aw kalladi marra ala qarya wa hiya xaawiyatun ala urushiha qaala annaa yuhyi haadihi llaahu ba'da mawtiha famaatahu llaahu mi'ata aam waa ji da doon dox daal di romb ab dëkk boo xam ne dara dundu dëkk bu ràpp mu ne dëkk bii de naka la ko yàlla mën a dundalee ginnaaw ni mu faatoo nii ginnaaw ni mu ràppee nii naka la yàlla mën a dundalee dëkk bi
famaatahu llahu miata aam yàlla nu def yàlla daal di koy rey téeméeri at summa baas waa ji moom mi ngi jël téeméeri at yi mooy téeméeri at xaw ma kam ak seen jumaa jeeg nari kese yàlla daal di jël waa ji daal di koy rey téeméeri at daal di koy dekkal qaala kam labis yàlla am na ko bu ko woon yàlla na ko yow kañ yow ñaata nga toog fii sa nelaw yii nga jàpp nelaw la bokk te dee gi yow la ñu fii ni nga toog nii nekk ni tëdd nii ñaata nga fi toog ñaata at qaala labistu yawman aw baada yawm mu ne man de xam naa ne bis wala xaaju bis wala bokk bis wala leni bis waaye moom jàpp na ne téeméeri at yi moom dafa nelaw rek dafa suunu rek at bolo bis wala xaaju bis ñu ne ko qaala bal labista miata aam yow mii de xamal ne fii nga toog nii toog nga fi téeméeri at ngir daal di koy firndeeloo mu ne ko fandur ila taamik waa jaa yoroon taam ak sharab daa yoroon lekk ak naan lam yatasanna da ko xoolal sa ñam yéeg sa yàlla daf koo rey moom téeméer a pare daal di préserver la nga xam ne moom la yoroon ci nourriture ci lekk mbaam ba mu yoroon mu ne ko wandur ila ximaarek fii ne gis nga yàlla mu koy wax fii moom jël ximaar googu noonu mu def ko xaw ma seen waaj mu ne ko wandur ila ximaarik wali najaalaka ayatan linnaas mu ne ko xoolal sa mbaam mi nag ni may def ngir nga doon ab kéemtaan ci nit ñi yàlla koo bëgg a def ko mu doon kéemtaan moom dund googu mu ko dundal mu ko rey ko téeméer at dundal ko ci ginnaaw téeméer at yi mu ne ko xoolal mbaam mi wandur ila idaam mbaam moom la koy wax kayfa nunshiduha thumma naksuha lahma yàlla jëlaat mbaam boobu nga xam moom dee na moom ba fënax nekk yeex téeméer at yooyu yàlla daal di jëlaat tekkalaat mbaam ba solaat ko daal di jël solaat yax ya yàpp di yëkkateewaat ko falamma tabayyana la waaye mu gisee loolu qaala a'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadir waa ji daal di xam daal di am yaqiin ne yàlla sunu borom dara taw fii nii al aaya bii li ñu feeñal li ñu wala qudratullahi subhanahu wa taala aaya bii di ñu won di ñu gën a fir feddali sunu xol ñu gëm dekki ne yàlla sunu borom day dekkal jaami kuy sikki sàkk ci qudra yàlla ci dekkal jaami nga gis lii xam qissa bi nga xam ne kon am na dalil bu leer ci ne lu dee ba fënax yàlla daal di koy dekkal yàlla mi ngi tàmbale aaya ba ci dañu wane kéem naan yàlla ci bari mi ngi wala bokk ci aaya bi ko jiitu mi aju ci qissat ibrahim alam tara ila alladi xaaja ibrahima fi rabbih an aataahu allahu mulk dam ne fii yëpp yàlla sunu Boroom mi ngi taqriya tawxid rububiya mi ngi taqriya tawxid uluhiya mi ngi bëgg a jël xol yëpp daal di koy ñu wékku ko ci yàlla sunu Boroom ragal ko xam mën-mënam yaakaar ko delloo lépp ci moom waa ji jël aaya bi yëpp delloo ko ci wasi delloo ko ci Maalik ak Mbay yaa bon billaahi moo bon ñu ko invité di wax moom ñoo bon ñu koy déglu noppi ci ne pat xam ne kii day fen ñoo bon bokk bon ànd ak bon di dem ñoom ñëpp ana fii nii ak tabax seen jumaa jooju ñuy tabax ana fii nii ak waa si Mbay si Maalik si ana fii ana dara mu jël waxi yàlla sunu Boroom soppi ku wax lii ku mën a wax li ci alquran kooku ne ku jël aay yu mel nii soppee ko moom ni mu ko soppee da kooku dañoo dafa gëm alquran ban alquran la gëm ban alquran la gëm mu jëlaat li nga xam ne mooy beneen aaya mooy sootu Saafaat yàlla sunu ma naan wa laqad sabaqat kalimatuna libaadina almursalin innahum lahu mansuruun wa inna jundana lahum ghaalibuun fatawalla anhum hatta hiin wa absirhum fa sawfa yubsiruun yàlla di wax ne moom jiitu na mu daal di dogal wax ñeel jaamam yi nga xam ne ñoom la yónni foofu noonu amul tàqale wut jaam yi ak ñi ñu yónni mu daal ne kon li ma ibaadina ci la li nga xam ne moom mooy
foofu mu jël la mooy jël la jël duggaale mooy seen caaxaan nañ ci boole ak jël mooy jàpp ne kon yàlla dafa wax dafa am al ibaad am al mursalin fii yàlla ibaad al mursalin mooy jaam yi nga xam moom ñoom la yónni mooy yàlla dafa am lu mu décrété lu yàgg ci ni nga xam ne ñoom ñoo yónni innahum lahum mansuurun yàlla suñu borom ñooñu lay jox li nga xam ne mooy ak ñoom lay jox victoire wa inna jundana lahumul ghaalibuun ña nga xam ne ñooy armée bi yàlla bi ñoom ñooy ña nga xam ne ñoom ñooy gañe ndax yonent yi leneen yàlla jox mooy seen ñu ñëw daal di yëkkati kalimatullah du kalimatu Malik si wala comme moom li ñu ko bëgg a yëkkati déedéet ñoom leneen tax a jóg mooy defar ci xolu nit ñi tawhid leneen tax a jóg mooy fexe ba ñu jaamu yàlla sunu borom bañ ko bokkale dara wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu taaxut la ma nekkoon mission yonent yi yàlla sunu borom daa lay garantir ne ñoom ñooy ña nga xam ne ñoom ñooy am ndam fii ne am na benn taxaw seet bu ci am mooy yonent yi nga xam ne ñoom dañ leen a rey na ñooñu dañuy wax ne ñoom kon dugg ci ndam bi borom dañuy tàkkalee yàlla sunu borom képp koo xam ne yonent bu mu digal guerre bu mu digal nga jihaad yaay gën a jihaad munoo duñ la rey ca loolu yaay li nga mooy finalité bi yaa koy am yenn saa rek moom li nga xam ne mooy alterne mbir yi des fois nga ñu des fois ñu waaye ci mujjante bi moom yàlla sunu borom ñoom lay jox li nga xam mooy ndam ñi nga xam ne yàlla digal leen nga xam ne mooy jihaad ñooñu mën nañ ne am nit ñoom ñoo xam ne ci rey comme ni ñëwee ci alquran sootu baqara lu bari yàlla tudd na ci waa banu Israil yàlla dina xamal saa yi bu yonent di ñëwaloon boo xam ne gëmuñu ko ñu daal di jël yenn ñi daal ñii ñu weddi ñii ñu de rey wa kullamaa jaa'akum rasuulun bimaa tahwaa anfusukum fariiqan kadhabtum wa fariiqan taqtuluun fii nii yàlla sunu borom kon li ñuy wax lépp mi ngi nettali mi ngi xamal li mu digal li mu dig li nga xam ne mooy yonent yi ana fii nii tabax jàkka ji Mansuuruun gii nii mu bëggoon koo jël bëgg a def ci xelu nit ñi day wax Mansuur waaw Mansuur mag ba lay wax Mansuur mujj bi ndaxte jël na ko xaw na koo fettal ne foofu sax mën nga jàpp Mansuur waaye nag Mansuur sax du Mansuur boobu kon su fekkoon ne dafa tombeeg téeméeri at yi naan kon Mansuur bi la wala Mansuur fekkoon ne moom moo tabax jàkka ji day ñëw ne Mansuur bi Mansuuroon gii nii mooy ñaam yàlla leen dimbali an nasr waaw jox leen victoire mu ne mu bëgg ko dëkk rek Mansuur xam nga lii foo caaxaan tappale mënu koo weesu ak téere yàlla suñu borom wa inna jundanaa lahumul ghaalibuun fii ana jundullaahi fii ak ñoom lu ñuy seen jàkka ji lan la ci wallaahu musta'aan al galaba ci ban galaba ñan la ñuy gañe ñoom ñan lan la ñuy gañe alalu nit ñi suuf si wala wax ciment bi wala ñoom wax nañ ñoom war nañoo wax ñoom ñan la ñuy gañe loolu war na ko gën a leer moom galaba boobu ñan lañ koy am ci murid yi geseen yi ak dof loo rek ak joxe xaalis moom koo xam ne ndaxaate murid yi la jigéen di kaw di ay emprunté ngeen da ngeen vous avez du temps à vous rattraper peut-être nag jàkka ji moom man ngeen raw leen tuuti la léegi ñoom ngeen bëgg a gagné c'est pas encore assuré de gars yi suñ tolli ci ak ndof amen tolloo ko leen waaye soo seen concurrence boobu bàyyi leen téere yàlla bi rek bàyyi leen suñu téere bi yàlla ngeen concurrence seen i caaxaan seen i foofu allahu musta'an kon lii li muy tegtal rek li muy yóbbu nit ñi rek li muy won nit ñi rek mooy yawmal qiyaam Sénégal yi kenn du fa am lay ñii ku ñu ndax yi daf laa neex ay caaxaan la ay fol amuñu lu ñu rus amuñu lu ñu dara ay li muy ci naan xaw ma shahadatul ghaib ak loolu bay caaxaan yi tappal la rek alquran lii mu firi ni yàlla da koo def mu doon lu leer doon alquran boo xam ne du leer def ko mu nekk làkku arab wa laqad yassarna alqurana lidikr fahal min mudakkir gis nga képp comme da ngaa bëgg a fàttaliku képp comme da ngaa bëgg a jub yàlla sunu borom dajal alquran bi daal loo koy yombalal amul lenn lu nit doo xam ne ay shahadatu ghaib ak ay caaxaan ay nar kese la ay fontu kese dara du ci dëkk aay bi jégooru wax Malick si jégooru wax Mbay si jégewut bal su doon xool alquran di ko settantal lu leen di tudd ñoom mooy ay xupp nit ñi nga xam ñi ngi woo nit ñi ci ay caaxaan ci ay fen ci ay nar
woo leen ci baatin woo leen ci tariqa koo xam ne yàlla benn la leen toppale woon ñoom ñu jël da koy tariqa yu bari wala istaqaamu ala tariqati lasqaynaahum ma'an ghadaqa loolu la yàlla wax suñu toppoon ñoom ñëpp benn tariqa la yàlla toppaloo kon su fekkoon day wut aay yu leen di wax ci yéen mooy aay yi jël nit ñi nga xam ne ñoo jël diir yàlla ji def koy pàcc sonal ci nit ñi ñooy aay yoo la ñuy jël daal ne mi ngi wàcc ci seen sëriñ soos wala boog mi ngi mën nañ cee déggee ñu wax mu làmbaali seen i sëriñ donte duñu wàll ci ñoom la wàcc waaye jële aay yoo xam ne dafa wàcc ci lu leer ci mbir yu leer nga jël daal di koy weddi daal di koy taxriif daal di koy changé la chaque ne koo xam nan ngay doxalee ci diine yàlla ji ci téere bi yàlla bi ku la wóolu tamit wóolu nga koo xam ne toskare musiba la andil comme ni nga xamee ne ñoom nekkoon jiitu ci ahlu kitaab def nañ ko ba daal di yóbbu nit ñu bare karkar leen mu topp ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu yóbbu leen ci melok yàlla sunu borom ba mu yóbbu leen ci ak li nga xam ne moom mooy réer salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh